nungootunoo jaar TikTok maanaam nungootunoo ubbi TikTok vidéo yi nekk ci TikTok nungootuñ koo xool li tax mooy xam nga tiktokers yi moom influenceurs yi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi moom am na ci ñoo xam dañoo garaaw voilà gis nañ benn genre vidéo boo xam ne nii maanaam dañ koy teg buñ ko tegee dañuy jël benn photo waaw boole ko son boobu noonu son bi waa ji day yooxu rek bu yooxoo nag voilà dafay indaale photo képp koo xam ne da ngaa bokkoon ca jamono yooyu noonu jamonoy mbas ma képp koo xam dañ laa joxoon xaalis rek ñu ngi lay woolu rek voilà dañuy dugal son boobu noonu daal di teg photo nga xam ne yow boo ubbee rek boo gisee yooxu googu rek moo photo yi ñooy ànd après daal maanaam da ngay tiit nga xam ni képp koo xam ne daal dañoo jàppoon ne jëloon nga ca mbir ma rek buñ la booleeg son boobu noonu rek maanaam ba wane ko ci TikTok bi loolu moo tax nag ñu baree fari fi ñu toll nii nu nga dunoo taal seen téléphone du xool parce que xale yi dañoo méngoog jamono te wax dëgg fa yàlla dañoo denc ak réer parce que deuxième point bi sénégalais yi ñu ngi wax naan Ousmane Sonko jërëjëf wallaay Ousmane Sonko jërëjëf yee nga ñu ci àdduna yee nga ñu yeegoo xam ne nii ñun jàppoon nañ ni ñun yeewu nañ ndekete buñ amul woon Ousmane Sonko dañuy nelaw voilà li tax loolu mooy xoolal mbas mi tey jii Ousmane Sonko bu jëlul woon réew mi buñ jëlul woon réew mi fu ñu jëm boo xoolee yenn chroniqueurs yu mag yi wala yenn journalistes yu mag yi ku ci mel ni Moustapha Diop waxam ju am solo go jooju nga xam ne wax na ko te chaque jour dafay voilà révéler ay révélation yoo xam ne nii vraiment da ngay tibbewaat ci moom ndax wax na dëgg xoolal musiciens yi xoolal mbëri lamb yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñii nga xam dañ leen ciy tudd kenn ku ci nekk boofoon nga ci ay millions maanaam mbëri lamb yi ak artistes yi ak ñenn ñi feeñagun laa wax de ñi feeñagun nag ndax mbiru moom mi ñuy wéy di voilà avancé maanaam mbëru làmb yi wala maanaam musiciens yi xaalis bi ñu leen doon jox maanaam kenn ku ci nekk yow da ngaa boofoon ci ay millions kan looy doyee loolu loo koy doyee loolu mooy foqale ak ñàkk a doylu ak ñàkk a doon gor sénégalais yee ko wax parce que mooy deuxième question bii nga xam ne moom wax dëgg yàlla loolu la sénégalais yi nee naan ñoom dañ doon nelaw ñoom nag jàppoon nañ ni yeewu nañ ndekete ñoom yeewuwul ndeke faaw ku mel ne Ousmane Sonko dina ñëw yee ñu ban ni jar ba maanaam dara dootul lënt suñu bopp yi moo tax fi mu toll boo xool sénégalais lambda yi dañoo firi xam nga firi voilà c'est normal dañoo firi parce que dafa mel ni ñoom dañu leen tëjoon ci kaso ñu baree bari dawuñu ko xam nga daw leer ci seen bopp voilà dañ doon sonn voilà di am ay problème voilà bu nu feebaree yaa ma gën a xam léegi xoolal ñi nga xam ne ñëpp dañoo waxoon ni dañoo jël ñii gàcce du leen rey ñi nga xam ne nii dañoo jël alalu askan bi xanaa gàcce du leen rey léegi xoolal tey yow bu fekkee yow ab sénégalais nga te yow leer na ni la xaalis bii ngay jël nii da lay leer ne biñ la koy jox dañoo bëggoon nga tasaare ko ci sénégalais yi lambda yi mu jaar fa mu war a jaar nit ñi jot ci niñ ci war a jote ndax bu boobaa ay problème sax du am ndax da nga gis koo xam ne dafa war a faju ji xaalis boobu bu ci mën naa faju ji yaayam wala papaam wala rakkam wala magam waaye gis nga ko ñoom daal comp la ñuy def ni dëxëñ la ca des waaye la ma waxoon rek ci sama vidéo boobu ñoom jàppoon nañ ni bis du ñëw ñu audit leen ci lu jëm ci wàllu mbas mi parce que gundaandaat lañ gëm ay 4x4 ay passeport diplomate dem ci réew yi nga xam ne ni développé nañ defar nañ seen réew te ba ñuy defar seen réew ñoom ñi ngi nelaw voilà ñu dem fa di noos yooyu lañ mës a gëm moo tax mësuñoo gëm réew mi yàlla suñ borom dimbali Sénégal ba indil ñu ñoo xam ne nii ñu gëm réew mi lañ ñoo xam ne ni ci jubal lañu nekk ñoo xam chaque jour saa su nekk voilà ñu ngi wax muy leer ci bopp nit ñi te loolu la Sénégalais yi bëgg façon dirigeant yooyu lañ yàgg di ñaan suñu borom jox na ko kan bañu ko suñu borom joxe
dañ koy téye suñu fukki loxo ak juróom moom la sénégalais yi lambda yi wax moo tax sénégalais lambda yi fi mu toll nii ñoom tax ci seen jëmi bopp dañoo kawee moo tax amul benn opposant bu mën a taxawati ci seen kanam ndax bu dee lu jëm ci wàllu guerre jox leen xaalis yoo jaay danañ jël sa xaalis lekk ko ba mu set te duñ la faale Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye la ñuy àndal loolu man maa leen ko wax moo tax façon politique boobu moom fàtt nañ ko voilà fàtt nañ ko Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko façon politique boobu noonu jeex na fii ci Sénégal xale yi boo leen woowee jox leen ay tiset jox leen xaalis dinañ jël xaalis ba solal la say tiset lekkal la xaalis ba mu set wicc te duñ la wooteel duñ la faale loolu moom kan boobu fàtt nañ ko jeex na ñi nga xam ne nag ba ñuy jël millions yi kenn xamul woon ñu dem ba mbir mi feeñ kenn ku nekk di génn di am looy wax ñooy wuy ji di delluwaat nag xëy na nekkul ne am na luñ teg ci taabal ji ndax ku wuy ji moom delluwaat nag am na loo jëflante gaa yi loolee ñuy joxe xeebuñu ko de Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko sénégalais lambda yi xeebuñu ko ndax bu baree rek doon dara te bu doonee dara rek ñu dugalaat ko ci biir réew mi non ñii macha allah yàlla na yàlla xeb doon li waay dirigeant yi mel nii yàlla na yàlla jàppale leen jàppale mbooleen képp koo xam ne rek mu ngi leen di jàppale mais sama waa ji tey jii sa question yi am na solo vraiment wax dëgg fa yàlla première question bi ak deuxième question bi macha allah vraiment sénégalais lambda yooyu nag kenn moomu leen ba faneen xewee ba léegi yaa ma gën a xam moo tax bari na ci ñoo xam ne gàcce dina leen rey ndax xam naa ne kun ci dégg surtout nag ñi nga xam ne ni dañ doon woote woo grandeur dañ doon woote woo influenceur bu mag bi wala man maay ki am classe buñ la déggee ci lii rek sa classe moom jeex na c'est fini su la gaa yi tafee ci TikTok bii ba gaa yi ne kii ci la bokk kii ci la bokk te mbir mi nag yemagul foofu ndax Sénégal yi ñoo yàgg bëgg mbirum mbas mii leer Sénégal yi ñoo yàgg bëgg mbirum mbas mii leer voilà beneen question bi nga xam ne tamit mooy troisième question bi am na deuxième question non gars yi nag xam kañ ngeen di tàqale koog Sénégal yi mais du yomb de fi mu toll Sénégalais yi moom fi doon lii ngeen baal ma dañoo mel ni bukki bu gis yàpp cettt yàkkamti woon nañ laa la wax nii mbirum mbas mi troisième question bii nag voilà Sénégalais yi dañuy wax ne xoolal mbëri làmb yi nga xam ne fii lañ nekk sa waay di jaay grandeur voilà di jaay classe voilà Sénégalais yi nga xam ne ni man yàgg naa leen wax ni leen nekk leen ci seen bopp bàyyi leen ñii nga xam ne da ngeen leen di promouvoir pour la